أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وجميع أصحابه رضي الله تعالى أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen ndokkeel ci gan gi nga xam ni bu neexee yàlla dana nu gane si. gan gi kan ñu ngi koy wooye xalifatu am li tarixi xaadiriya li ahli cheikh na cheikh saadu abihi mu tudd cheikh saad bu doomi cheikh Mohamadou Taqiyullahi di sët ci ki nga xam ni moo jëkk a nekk xalifa cheikh na cheikh saad bu. kooku kon moo fi ñëw ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier comme na ma ko defee woon daaw, yàlla na nu ko fekk na gën a déwén. yendoog nun fanaan ak nun yendu waat ak nun ba tàkkusaan mu soog fee jóge dem këri kaw. di satub yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te yaakaar naa ni benn gan cib jullit mënta méngoo ak satub yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax loolu yàlla moom moo ko wax. moo ne ma saatukum alayhi ajra ila muhaddatan fi l qurba. yéen jullit yi de yéen ñi gëm yàlla laajuma leen ngeen fayal ma ko. li ma bëgg mooy ni ngeen ma bëggal sëtam yi ak àndandoom yi ak jigéñaayeeleem yi. moo tax Ashaafiyu radiyallahu taala anhu mu wax ni ahli beyti rasulu hubbukumu fardun min allahi fi lqur'ani anzalahu. li sëti yonent yi day bëgg leen farata la, ni julli nekke farata, ni koor nekke farata, ni azaka nekke farata, ni aj Makka defe nekke farata, noonu la nekke. ndax lan? da di loo xam ni yàlla da ko wax ci alxuraan, te yàlla lu mu ni yéen julli def leen ko farata ci leen, farata la ci leen. yàlla mayeen nu daaw nag mu dikk bég ci nun lool, ñaanal nu, dénku nu. wade dellu siwaat comme ni ma leen ko waxee ci fukki fan ak juróom-benn ci weer wi ñu nekk. ñu bëgg nag nun ñépp amuñu doole, amuñu kàttan, amuñu man-man, waaye am nañu yéene. te yàlla nag seetul ci jaam bi lu dul yéene. buñ booloo ni ko wolof di waxe ne bu sànq leen booloo dinañu wat weer maanaam aw sax. buñ booloo rek nanu ko defe woon daaw, yàlla dinañu may nu amaat mbég ba ñu amoon daaw. waaye nag mbooloo dafa laaj déggoo, àndandoo yëkkateendoo, àndandoo tegandoo, bañ a werante, bañ a xuloo, te bokk jënn jëf. bu ko defee yàlla ànd ci, yonent bi ànd ci,
ñi ñu koy defal it nañ ci ànd ci dana neexal sunu yoon te koo xam ni jëkkewul ci nun te du mujje ci nun war na am lu nu war a am loo xam ne lii lu ñuy fàttaliku la te moom ci boppam wax na ma ca Ndar bu ma ko gee ba yegg Ndar nee na ma mboolem bërëb yi ma dem day gisuma bëri na bërëb boo xam ni mbég mi ma am ci yéen weesu na mbég mi ma am ci ñoom kon maanaam buñ ci jiituwul it yeesu nit yi loolu nag lañu ko mayen mooy takku mooy ànd mooy bokk yéene moo tax yàlla may nu ko yàlla may ci yoon wi daa am yu ñoo yoo xam ne nag duñ ko mën a fésal ndax lu ñuy jëf la te teraanga nag kenn du ko wax mu jiitu jëf ja te loolu sunu jigéen ñu baax ñi di doom di jabar di jarbaat di sët ñoom ñoo ko yor li ñu naa wiikuloo da koy jaral suñu digganteek ñoom dañ seet naka lañu koy defee la nga xam ni mooy wareefu góor ñi moom yàlla def nañu ci bari yemb na incha allahu buñ nee suba lay ñëw yépp dinañ ko indi fii comme ni ñu ko daa defee ñu ko war a toppatoo dinañ ko toppatoo waaye du lool rekk nag du moom rekk mooy ñëw ndax day daaw ànd na ak ñeenti xalifa ndax ànd na ak xalifa cheikh Atqaana mu mag laa wax ànd na ak xalifa cheikh Maxfu ànd na ak xalifa cheikh Bun Ënna te ànd na ak xalifa cheikh Adrame juróom-ñaari doom nag la cheikh Saad bu bàyyi yu góor benn bi yàlla mayu ko njaboot kon juróom benn yi ci des juróom ñëpp ñeent ñi ànd nañu moom muy juróom kon yaakaar naa ne kiy ñëw deful boppam xalifa ñoom surafaaw ñoo dajaloo di sëti cheikh na cheikh Saad bu ñu ne ko yaa moom cër bii ndax yaa ci mag te sa maam moo jëkk a nekk xalifa cheikh na cheikh Saad bu kon moom donn na ko ci googu wet te it gis nañu yënguwoo ci dara wutuloo dara kon cër bi yaa ko moom dañuy topp ci sa ginnaaw mu gàntal leen ñu del ni ko dañuy topp ci sa ginnaaw mu soog a nangu kon xalifa yu bari jaar na fi waaye bu mel ni moom ci ni mu tooge bariwul ndax bi nga xamee ni cheikh na cheikh Saad bu wàcc na liggéey cheikh Sidaati ak cheikh al xalifa ñoo jël xalaafaam waaye ñoom ñaar ñëpp juróomi at la ñuy am wàcc liggéey ci dunduk cheikh Saad bu it cheikh Adrame wàcc na liggéey fii ci ngumba kon maanaam ci jooj jamono cheikh Maxfu moo ci mag cheikh Taalibu ya topp ci cheikh Bun Ënna topp ci cheikh Taalibu ya bind bataaxal yónnee ko cheikh na cheikh Maxfu ci ngumba ne ko say mag dem nañu de te yaa fi mag ñëwal nga jël sa xalifa baay mu ni ko xam nga ni maa ko moom mu ni ko waaw mu ni ko jox naa la ko te di nga fi yàgg te dina am barke su ma yeboon ni li nga xam ni cheikh Taaliba nekk na ko xalifa cheikh Saad bu war naa jigéen fanweeri at kon la waxoon am na ba mu wàccee liggéey lii am nii ñu def ko defuñu ko cheikh Sidaat dafa toog ni sama baay moo doon xalifa may nekk xalifa taxul ñu werante ci moom dañ ko bàyyi mu nekk ko ay magam a ngi fi woon ñu mu bokkal baayam ndax ñoo xam ne seen ñaari baay ñoo bokk ñu ngi fi woon waaye dafa toog ñu bàyyi ko ca mu wàcc liggéey rakkam cheikh Mal Ayni jël xalaafa ba mu koy jël shérif yi dañoo yëngu cheikh Atqaana mi way juróom bu góor di cheikh Alwalid
ñu wax kon xanaa man maguma ci waa ci sëti Cheikh na Cheikh Saad bu ñu ne ko aha kay mu ndax moom ma xalifa gi ñu ne ko yaa ko moom mu ni jël naa ko ñu ne kon nangu nanu mu ne kon jox naa ko Cheikh Mal Ayni daa bëgg ngeen déglu wax bi ni mu demee kooku nekk xalifa ba jóge fi rakkam dikk jël xalifa di Cheikh Natu Fay Cheikh Natu Fay taxul nag famille bépp ànd ak moom waaye weddiwuñu ko ndax Cheikh Taalib bu moo leen yar kooku jóge fi rakkam jël xalifa mooy Cheikh buñ an la ñoo bokk ndey ak baay ñii ma lay wax kooku jóge fi Cheikh Aya jël xalifa muy juróomi xalaafa yoo xam ne génn ci gawaat Cheikh na Cheikh Taalib bu ya bi nga xamee ni Cheikh Aya nelaw na jigéenteeg koori gi man mii ak moom mii bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo bokk julli ca bisu korite ga Cheikh Abdoul Aziz bi nga xam ni mooy taawu Cheikh Aya mu ne amagunu xalifa ndax bii yoon xalifa bi sérif yëpp dañuy dajaloo ñu tànn suñu bopp suñu xalifa bëgguñu nag benn taalibe raxnu ndax taalibe ku nekk defe ne sa sëriñ moo war a noonu moo war a nekk xalifa lii man maa ko dégg ci ñoom waaye nag tey jii Cheikh Saad bu mii ñu naa ko Cheikh Ahmadou Taqwilaay moo ci mag moo nuy jiite koor gi waaye nekkagul xalifa mu jiite nu koor gi ñu dem ñoom ñu daje foofa ni nañu ko bokk dëj ci ngumba ndax Cheikh Saad bu moo ne woon bu ngeen jekkee ba mun leen a dem Nimsaat yem leen ngumba ñu daje fa dëje ko ngumba soo ko delluwaat Mauritanie foofa nag la waa kër Cheikh Atxaana ak waa Cheikh kër Adrama ak waa kër Cheikh Mahfou ak waa kër Cheikh Bunnana soo ko fekk si waa kër Cheikh al Khalifa ni leen yéen a nekk xalifa est-ce que yéen a ngi may dégg kon nu war a xam kii ñëw mooy koo xam ni mu toogee xalifa bu dul Cheikh Sidaat Kabir ak Cheikh al Khalifa kenn toogewu ni ndax ñii seen maga moom jox ñii seeni rak ñoo maandu bañ a werante waaye ñii nag li nga xam ne mooy juróom-benni doom yi ñoo bokk ànd juróom yi ni kii mooy suñu xalifa kooku nag mooy ñëw te dee ànd ak ñoo ñuuñee tam xulafaawu ñoo ñu nga xam ni xalifa Cheikh Atxaana bu mag mooy Cheikh Atxaana bii xalifa Cheikh Bunnana mooy doomu suma Cheikh Bunnana buldu Cheikh Sidi Bouya ba mooy xalifa Cheikh Mahfou ànd ak moom itam kon kii ñëw dañ naa Cheikh Saad bu ci boppam mooy ñëw ndax ku waa kër Cheikh Saad bu yëpp dajaloo ni yaa nuy jiite yaay sunu Cheikh Saad bu mooy Cheikh Saad bu yàlla na ca yàlla yeggaleeg jàmm man dama doon def rek ouverture bi ndax secrétaire baa ngi fi trésorier baa ngi fi ñëpp a ngi fi te ñu ngi nii ci sama wet imam yaa ngi fi ñoom bu ñu waxtaanee li ñuy waxtaan ñu wéet ak jigéen ñi ndax jigéen ñee moom xew wi ndax xew bu neexee dangaa lekk ba regg naan ba màndi am jàmm maam nee na aw xew ñett ko yor njaal bin nga jàmm la ñaareel ba bernde la ca des nag lépp ko moom ndax xewul islaam moom jàng alxuraan ci ñëpp la war julli ci yonent bi ñëpp la war tagg yonent bi ñëpp la war loolu moom lëdi loo xam ne cosaan la mooy jiitu mooy mujj waaye lay bégal nit ñi nag mooy lekk ka naan ak am jàmm yàlla na ko ci yàlla defal waaw kon Cheikh Samsu nga jël kàddu gi wax ci ay baat joxe jox Ibou Gassama bu ngeen yeggalee jox Cheikh Ousmane Abdoulaye joxum ba mu ngi nii ci sama wet mu sànni ci kàddu te ñu gàttal ko ndax réunion bi dina gudd ndax ñii bu ñu dajeek ñoom yaakaar naa ni ba tàggoog ñoom du gaaw
ndax li war ci bis bi ñoom ñoo ko xam ñoo koy wax ñoo koy jëf itam waaye bis bi nag dama bëgg ñu xam ni dunu suñu bés rekk nun ñii du bisub koñ bi rekk itam du bisub Nimsaat képp itam waaye bisub ñépp la ndax waa Gabon ngi fi te dama daa ànd ak moom ci bis yii te it xam ngeen ko te ñu ngi fi waa Ndakaaroo ngi fi te ñooñu bokk ci Nimsaat bokkuñu ci Nooflaay kon bis bi ñu xam ni ku ne am na ci cër te dama bëgg ci cër yooyu ñoom jigéen ñi ñu seet naka lañu koy tëralee ba nga xam ne li ci war lépp dañ ko def loolu wii ku loolay doon